dégg ngeen li ma wax ci sama conférence de presse bi, loolu indiwul dal. Looloo ñu yóbbu ci ñu jàpp ne toog fii di wax rek sama doom la, man ma naan sama papa la, du tax xannaas yi nga xam ni saa yu ñu xëyee di was wisu fiisu duuri naas taxaw. Léegi nag comme man xam naa ni man ci man la problème yépp concentré wu, mani président boo ma fi jëlee dinañu xam ni am na leneen lu ñu soxal lu dul suñu bopp. Nit nag boo dee doxal nguur bu dogal jotee danga koy nangu, bu Ismaïla bañoon li ko Ibrahima sant ci kaw dogalu yàlla tabaski du am, yàpp du bari, kenn du fet, donc nañu ko jàppe noonu. Sama diggante ak président de la République tey la gën a dëgër ni mu ko waxee ci DPN bi. May ñaan sénégalaise bu nekk ak sénégalais bu nekk nga ànd ak dal, ànd ak teey, jàppe mbir mi ne du tàggoo sama diggante ak président ndax munu la am. Nañu ko jàppe ni réew mi dafa soxla dal, dafa soxla quiétude.